waaw maa ngi jox sama soutien Cheikh Omar Diagne dégg nga di gën a feddali sama kóllëre diggante moom ak tey Sénégal nag man dama xamul Sénégal ban réew lañ nekk ndax ñaari Sénégal dafa am wala ñetti Sénégal wala ñeenti Sénégal wax ji nga xam ne moom lañ jël di ŋawti guddi ak bëccëg wax Cheikh Omar Diagne nit ñi kanaa gisuñ vidéo Ahmed Khalifa Niass bi lu mu wax wala Cheikh Omar Diagne moom mooy ku ma amul ndey Ahmed Khalifa Niass moom mooy ku ma am ndey léegi Ahmed Khalifa Niass la sant yor na ay milliards wala lan moo tax moom li mu wax dafa leer jël engagement am wax ko mu leer nañ ñi ci olof attaqué ba mu leer kii léegi moom waxuñ ko dara léegi kii nga xam ne moom attaqué wut ñu koy sosal ne dafa wax man Sénégal c'est que réew mi ñu ngi wax 98 xaw ma pour cent musulman xaw ma mais bi yeboo ñu soppi ko ne 98% naafeq ban Sénégal la ñu nekk moom laa bëgg a xam man ban Sénégal la ñu nekk lan la Cheikh Omar Diagne def lu tax ñu jar di ko attaqué nii Cheikh Omar Diagne musul attaqué benn fondateur sañu ko xalaatu ko sax loolu man fréquenté naa Cheikh Omar Diagne damay déggante ak moom xam naa ko dégg nga du ma ne xam naa ko bu baax mais am na lu ma xam ci moom Cheikh Omar Diagne su fekkoon ne dafa contre benn mag ci réew nii dégg nga waxuma la Mawlana Cheikh Ibrahima de mi nga xam ne man mooy sama yaakaar man àdduna ak àllaaxira mais keneen ku mu mënoon a doon moo xam Serigne Touba Seydi Alaaji Maalik Si Maam Limaamu ku mu mën a doon bu Cheikh Omar Diagne contrôle bu fekkee 10 heures la balaa 11 heures man ak moom ñu taxali ko loolu dama bëgg Sénégalais yi xam ko man dama bokk ci këru diine man ñu jàngaloo ma ba jàng jotee ma jàng ma nekk mu xaddam yor ay taalibe man di leen jox tarbiya di leen jox wirdu di leen doxal séeru ci yàlla su fekkoon ne Cheikh Omar Diagne dafa contre sëriñ man du ma ànd ak moom ci lu mu nekk xalaatuma ko sax sama junne xel daju ko mais lim contre mooy système bi te système bi baaxul système mu sëriñ bi nga xam ne moo fi nekk mi système mu banditisme moom moo fi nekk banditisme rek moo fi nekk parce que dañu sosal mag ñi loo xamante ne nii mag ñi binduñ ko waxuñ ko defuñ ko man wax naa ko ci ay vidéo ay xaw ma 2018 xaw ma nuñ def dañu ñëw ne dañ may rey parce que dama ne man fii ma dëkk ma xam ko maîtriser ko muy diggante Léona Niassène nga xam ne dégg nga Mamalaaji moom moo fondé famille Niassène dégg nga jàngal ay doomam yar leen kenn fekk ko ci mu taxawal leen samp fi li ñuy tuddee ak cëriñ ba mu fi jugee ko yàlla feeñal ak mayam ci Mawlana Cheikh Ibrahima di ko doxal man dama ne lii nii nga xam ne moo fi nekk bokkut ak li fi Mamalaaji bàyyi woon bokkut ak li fi Mawlana Cheikh Ibrahima bàyyi woon te loolu mooy dëgg dama ko wax lan lañ def diaboliser la ne da nga bañ mag ñi da nga bañ nangam fekk yow bañoo kenn yow bëggoo sa noon yi sax bañoo leen yow amoo sax noonu nit ñi ñoo lay bañ mais yow amoo droit sax nga bañ nit parce que fekk yaa ngi bañ kenn benn mbindeef bu yàlla bind waxuma la sax mii nit de mooy yow sa yegg ci yàlla des na yow sa bëgg ak yàlla des na waaw léegi nag ñi jël bëgg a diaboliser wax ay dafa contre kii dafa contre nangam loolu dara amu ci dara ci amul nit ñi bu fekkee ne da ngay def politique dégg nga amoo programme boo teg bàyyil di programmer sentiment wu nit yi bu fekkee ne da ngaa bokk ci këru diine nga ne yow surtout diw nga wala nangam bàyyil di jël sa maam di ko xeexee pour dundee ko boo bëggee dund demal nga liggéey yi nga dundee loolu nga bàyyi yëfu caaxaan yooyu noonu dégg nga Sénégal dafa war a changer yàlla daf ñu dimbale diggante 2023 bii nii jëm 2024 bi ñu waroon a changer Sénégal dugal ko ci beneen Sénégal mais dafa mel ni ñun bëgguñoo dem dafa mel ni ba léegi man ni may jàngatee réew mi ni mu demee mooy bëgguñoo dem man noonu laa ko gisee waaw lan la Cheikh Omar Diagne def lu jar chaque jour journal yi di bind nit ñi di wax di nangam Cheikh Omar Diagne xalaat na bañ benn mbindeef rawatina kilifa diine yii nii am na benn vidéo moom mi ngi koy wax sax te loolu moom xamal na ko boppam dégg nga ci hadisul kursi yàlla nee na képp ku bañ benn wàllu yoom déclaré nga ko guerre moom dina déclaré yàlla guerre sañ na loolu te nit kanaa loo ñàkk xalaat xam nga ne ay Serigne Touba Mawlana Cheikh Ibrahima Seydi Alaaji Maalik Si ñoom ay wàllu yàlla romb nañ sax wàllu loolu nit xam na ko yi muy wax débat la teg débat boo xamante ne même ñi ànd ak moom bokk moom parti moom may na leen ne leen ubbil naa leen débat ñëwul ñu waxtaan bi débat nag am na yoo xamante ne nit mën na ko wax bu ko nit waxee nga taxaw leeralante ak moom man ci parteem laa bokk c'est-à-dire bañul mag contre ko dafa loolu dama bëgg mu leer amul benn mag ci réew mii ci fondateur yi koo xam ne Cheikh Omar Diagne dala contre lim contre mooy système bi fi nekk nii te loolu ñëpp ko contre ndax système bi baaxul système bi fi nekk baaxul système boo xam ne waxaloo diine yow sa bopp rek ngay waxal yak say doom képp ngay waxal taalibe yi sax waxaloo leen bu fekkoon ne sax dañ ko organiser sax nga ne da ngay waxal mbindeef bi sax ñu ne boog lii ak buur la ñu mën koo considérer comme buur mais loolu sax amul waxaloo sax mbindeef yi dégg nga jaamu yàlla yeeg taalibe yeeg mbooloo mi sax waxaloo leen sa bopp ngay waxal ak sa njaboot képp ñoo la ci intéressé
système boobu du système bu baax loolu mag ñi bàyyiwuñ ko fi man dama wax ne même Maolana Cheikh Ibrahima ba mu fiy jógee ko bàyyi na fi doomam boo xam ne dégg nga mokkal na alxuraan am xam-xam lépp lu mbindeef di xam ci àdduna pour jàng pour xam ko rek xam na ko mii Alaaji Abdoulaye mais taxul mu def ko xalifaam dafa jël taalibeem Seydi Aliou Cissé dégg nga yar ko ba gërëm ko ne kii mooy sama xalifa kooku nekkul ci parparloo kooku nekkul ci système te loolu mooy dëgg tey xalifa généraux yi fi am nii ban këru diine ngay dem ñu ne la xalifa généraux bi mën naa wutee ak sant ak ki nga xam ne moo ko fondé dégg nga te loolu moo waroon a nekk réalité c'est-à-dire nekk njiit wala nekk kilifa aajuwul ci man nii laa sant wala diwuma jur wala nangam dafa aaju ci yow cër bi nga am yow ci waa ji ci yoon wa cër bi nga ci am ak ca doyloo yàlla ak sa yegg ci yàlla yow cër bi nga fi am foofu la waroon a compter mais compter wu ko léegi dañ ko def mbiru doneel loolu nag ku ne baaxul ñu ne da nga bañ mag ñi kon bu yeboo ñu xam ne man bokk naa ci ñu contre mag ñi kon loolu bu fekkee loolu rek moom mooy considéré bi parce que système bii baaxul loolu dama bëgg sénégalais yi xam ko dégg nga Cheikh Omar Diagne nag nañ ko may jàmm bàyyi ko nañ ko may jàmm ak salaam ba ko lenn nag laay wax xëy na am na ñoo xam ne moom du ma leen tontu du ma nekk di wax ak ñoom mais ñi ñuy tuddee ay kilifa képp koo xamante ne jug nga ne yaa ngi ko ciy attaqué bu fekkee suba la ba ngoonee xaaral sama vidéo mu ngi ñëw kooku moom maa ngi koy wax ñu dégg ko parce que Cheikh Omar Diagne attaqué wul benn kilifa tey bu attaqué woon kilifa comme ni ma ko waxee nit ñi di ko dégg moo xam Serigne Touba la ku mën a doon ci réew mi Serigne Touba Cheikh Omar Diagne xëy attaqué la bu dee 10 heures la balaa midi waxuma bàyyi ko de mais man maay samp sama caméra attaqué ko man waaw parce que man dama gëm tarixa dama gëm soufisme dama gëm tijaaniya dama gëm mouridisme dama gëm laayeen ñëpp laa gëm ne ñii nii yàlla lañ fi nekkal te ku leen xeex yaa ngi xeex yàlla te nit sax mënu leen xeex man loolu laa gëm ba pare nag nekk ci nag di ko doxal kon encore une fois na ngeen may Cheikh Omar Diagne jàmm soo leen bëggee ko leen attaqué am ngeen ko mooy vidéo Ahmed Khalifa Niass bi ngeen di gis noonu gis ngeen ko mu wax lu leer nañ ne tubaab yi amul kenn ko xeex ak ñoom ñii da leen a dàqee ñii mu ray leen ñii mu jàpp leen def leen prisonnier mais dara lañ fi deful wax ba ne nit ñuy gàmmoo sax tubaab bi ñoo ñu ko jox ñoo ñu ko imposé ndax mooy nu église bi daan defee seen affaire yi mooy ñun amuñ dara diine tubaab lañ am dégg nga xaw ma bëla balan xaw ma boo leen amee loo leen wax kay attaqué leen ko moom mu leer nañ lii Cheikh Omar Diagne ñeme na ko wax sañu ko du ko def kon na ngeen may jàmbur bi jàmm lii moom mooy wax ji na ngeen bàyyi rusine bi lii nag wax naa ko sama benn waaye ba ne ko gis nga système bi dafa garaaw goo xamante ne bii nii c'est-à-dire loo ko wax rek am na lu des loo ko wax rek am na lu des dafa am luñ dagg ci système bi mooy Macky Sall moom lañ dagg jëlee ko fi mu am yu fi des yoo xam ne daanaka ñoo gën a garaaw Macky Sall xam nga Macky boo ko daan xeex mun ngaa taxaw rek nga attaqué ko moom directement mais dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw mu buu ci diine ne bokkuñ ci système bi fekk ñoom ñoo jiite système bi ñoom taxaw nag pour ñëw ne dañuy attaqué ak yow loolu sénégalais dañ ko war a xam loolu sénégalais yi dama bëgg ñu xam ko dañ ko war a xam dégg nga te loolu mooy yoon ñaareel ba mooy Cheikh Omar Diagne dafa am benn courage bu mu yëkkati mooy dafa ñëw Sénégal ñu ne parti diine du fi am lii lañ wax taxaw ko bindu ko def ko ci këyit yi mu nekk ci constitution bi ñu ne parti l'islam du fi am Cheikh Omar Diagne ñëw taxaw na man am naa courage ne parti l'islam dafay war a am ñu jàpp ko tëj ko jàppaat ko tëj ko ndax lii muy wax nii dégg nga tam wér ma ne ma wallahi yalasim bu Maolana Cheikh Ibrahima ñëwoon ay ñoom Serigne Touba ak yooyu noonu bu fekkee ne dañuy def politique ci parti am la ñuy bokk mais duñ dem bokk ci ay parti lëni nag ay parti yeneen tubaab yooyu noonu duñ ko def parti boo xam ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy seen référence ñoom ci la ñuy bokk loolu man wér na ma man dégg nga lii la def ba mu ko defee lan la jur dem na ba sénégalais yi commencé ko gëm ne lii dafa war a am dem na ba nga xam ne Ousmane Sonko mi nga xam ne tey moom mooy l'homme fort politique Sénégal Ousmane Sonko mi nga xam ne tey politique gu Sénégal moo ko téye ci loxoom barki démb ba mu taxawee fële lan la wax daf ne yonentu bi mooy sama royukaay ci politique te pourtant Cheikh Omar Diagne moo ko njëkk a wax moo taxaw engagé ko di ko wax ba tey ba ma ko gisee man sama xol bi dafa sedd ndax dama gëm ne kon Cheikh Omar Diagne lu mu doon xeex te ñun ñu ànd ci ak moom commencé na réussir dégg nga kon naa fekk yi na ngeen bàyyi yi ngeen nexee ngeen may waa ji jàmm waxu dara lu garaaw loo xamante ne nii attaqué na fi mag ñi attaqué wul mag ñi waxut ko dégg nga man li ma gëm naa ko ba pare kenn mënu ci dara bindam Maolana Cheikh Ibrahima nit mënu cee yokk virgule bindam Serigne Touba nit mënu cee yokk virgule bu Seydi Alaaji Malick Si noonu loolu laa gëm loolu lan la jotee ak contre mag ñi ah nit bu waxee loo xamante ne nii gëmoo ko wala gisee yoo noonu tontu ko ne ko gisuma lii wala nangam bu fekkee nag dafa am wax bu vulgaire wala ay waxu contre yooyu noonu su boobaa nag ñu taxaw ne ah kii kat daf ñu attaqué guerre dégg nga waaye jël ay vidéo yoo xam ne
ay 2018 2019 copie collé dajale ay vidéo yoo xam ne yow li nga waxoon ba tax ñu lay wax yenn vidéo yi lu tax génnee woo ko nga dem génnee ay vidéo rek taxaw rek def lii nangam jaxase nañ ñu bàyyi yuñ nekkee lii laa waxoon ne tey dinaa ko wax salaamaaleykum wa rahmatullah